man déjà magam bu góor moo ma woo démb ne ma kii problème am na de ma ne ko lu xew mu ne ma suñu sœur Amidia moo nekk jamono ji ci urgence hôpital Abass Ndao ñun famille bi sax dañ ñu ko doon nëbb waaye xëy na mbir mi dafa dem ba ëpp doole ñu xam ne mënuñu ko nëbb moo tax ñu wax ñu ko donc déjà man maa ngi interpellé état du Sénégal gouvernement du Sénégal ministère de la santé maa ngi interpellé administration pénitentiaire naka la ñu mënee téye doomu jàmbur yaayu jàmbur mu feebar ñu koy nëbb sa famille c'est tout simplement inacceptable maa ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem maa ngi koy dénoncé lii du yëfu nit un état ne se comporte pas comme ça muy benn